Let's
Bouba a ngi noonu kooku Bouba Malika gaay Bouba Malika a ngi noonu gaay jëm doo ngi noonu dugg si na gaay jëm doo ngi noonu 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 ak Bib Diop léegi nag xam nga lan am na bëgg jóg ba waaye jàpp naa si nga jàpp jëm doo ngi noonu ak Bib Diop ak waa Malika si biir mu ñëw bàyyi sama moom waaw mu ñëw waaw Ibou Ama yi noonu sama xarit lu yàgg dëgg la léegi nag ailleurs am na problème waaw léegi xam nga la yéen ndax ñii ñooy suñu roi des arènes gaay moo ngi noonu Saabu Ndaw a ngi noonu ak ko som waaw taatu gëm so maa ngi lay gis waaw gaay Bib Diop a ngi noonu ak Saabu Ndaw Amet jublu bi rek fii jublu bi rek Amet dara def cérémonie gaay Bib Diop a ngi noonu moog Saabu Ndaw mbokk yi bàyyi xel boole. waaw. abonné leen bés tous cloche notification bi ñu bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb ak leneen lu ni mel. moom noonu de. Olha,
noonu mooy borom biir del bi lii yëpp laa bëgg a mën nañ toog wala ñu arrière
dem na kaay ni moom kaay ni waaw kaay ni waaw da ngeen di arrière may ci bay ni tudd waaw waaw tawal vraiment Kande xam nga lii Thank you.